jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne defi taataane xibaar yi li gën a fas ci bopp xabaar yi nag dañuy wutali te diwaan bu Rebeuss ki di Farba Ngom nag daat nañu koy génnee ca chambre ba mu nekkoon niki tey ci talaata ji waaye nag ñu ngi koy daal di toppee ci yeneen inculpation yoo xamante ne rek moom moo ko daal di def ginnaaw bu ñu ko placé sous mandat de dépôt moom Farba Ngom nag ne nañu dinañu ko génne ca prison ba niki tey yem ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ba tey bu ñu sukkandikoo ci libération mi joxe boobulee xibaar nag dafa nekk beneen audition boo xamante ne rek ci lañu ko fas yéene audité mu nekk beneen mbir moo xamante ne rek ñu ngi ko cay tudd nag ginnaaw buñ ne nag yëf yi daat nañ koy jébbal parquet financier juge bu premier cabinet mu nekk réquisitoire boo xamante ne rek dañoo daal di tudd Farba Ngom ci yeneen i jëf moom député maire bu Agnam bi ak kii di Tahirou Sarr mi nga xamante ne rek ma nga ca kaso ba tey ci même dossier bi nag lañ leen di toppee ginnaaw moom nag ña ngi leen jàppee li nga xamante ne moom mooy association de malfaiteurs mu nekk xibaar bi nga xamante ne suñu source daat na koy fësal ba tey bu ñu sukkandikoo ci libération Farba Ngom nag niki tey ci 10h ji ginnaaw talaata tey ji nag la woon kii di Tahirou Sarr convoqué nañ ko nag moom tamit ci jëmmi boppam niki ëllëg yemook fanweeri fan ci weeru avril dinañ leen déglu bu baax ci chef d'accusation yi nga xamante ne rek teg nañ ko seen kaw ci naka noonu nag juge bu premier cabinet financier daat nay jël dogal ngir accélérer rek seen procédure daal di ci yokk kii di Amadou Sall ak ñaari frère Farba Ngom yi nga xamante ne rek convoqué nañ leen niki 7 mai bii ñu jëm kii di Abdou Karim Mbacké moom tamit le 6 mai la war a uyu bu ñu sukkandikoo ci boobu les journal du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw